mbokk yi xarit ji salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ak contentement ñëw gi yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek ñëw gi yéen seen émission taxaw seetlu tey nag gis ngeen dugg siwaat nañ fi nga xamante ne moom mooy biir Kër Massar ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy le général Bass comme ni ngeen ko gisee rek émission bu mujj bi nga xamante ni jotoon nañ ko def ak moom moo amoon waxtaan bu am solo boo xamante ni jotoon na ko ci def tey ñu ñëwaat ak moom si li nga xamante ni moom mooy deuxième numéro bi fas yéene waxtaan ak moom mbokk yi parce que boo leen xoolee émission bi nga xamante ni si lañ jógee am na li nga xamante ni jotoon na ko wax surtout nag li jëmoon ci wàllu Ousmane Sonko. waaye boo ñu rappelé aussi tamit bokkoon na ci li nga xamante ni jotoon na ko wax ci wàllum faj moo xam muy faiblesse sexuelle moo xam muy jigéen bi nga xamante ni dafa am problème am doom bëri na daal li nga xamante ni jotoon na koo wax. tey nag mbokk yi xarit yi dinañ ñëwaat nag si Ousmane Sonko boobu ndaxte am na lu mu ci jotoon wax waaye dinañ ñëwaat ci garab yi nga xamante ni actuellement nii moom mooy faj ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaamu yàlla yi. dina bëri daal li nga xamante ni tey mbokk yi xarit dinañ ci waxtaan ak moom waaye ni ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi général Bass ñu ngi lay nuyu di am mbégte bu baax a baax ci dalal bi. fay naa leen di wax ne auzu billahi mina sheytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp képp koo xamante ne day seetaan chaîne bi di ñuy déglu ak ñi nga xamante ne suñuy soppe lañ di sant sama sëriñ comme ni ma koy waxee saa su nekk muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di wax ne asalaamaaleykum bisimilah. waaw balaa ñoo dugg si waxtaan bi tey sëriñ bi dafa ñëw tey dañoo ñëw ñu fekkale fi beneen melokaan boo xamante ni bi ñu fiy mujj gisuñu ko woon mooy tey gis nañ la nga takk ñaari jaaro yi nga xamante ni jaaro yi yéeme na te bu ñu xoolee jaaro yi couleur yi bokkul bu si nekk bokkul ak sa morom lan moo waral tey ñu gis la nga ñëw ak beneen melokaan bu bokkul ak bi ñu la gisoon ak jaaro yi nga takk lañ ngeen ci mën a wax. xam nga doomu aadama moom bés bu nekk dafa am loo xamante ne day ñëw ci yow. te ñun ay borom bagage lañ am na lu yàlla def ci ñun jaaro yi ma tàkk nii maanaam dafa am ay secret yoo xamante ne ñoo ci nekk secret yi nag tey bu fekkoon nit dafa ñëwoon pour di liggéeylu buñ la ko naree defaral dinañ la décortiquer lépp loo xamante ne moom moo ci nekk ci njëriñ mais daal li tax ñu tàkk ko daal ab njëriñ moo ci nekk loo xamante ne lu xaw a am doole la lu xaw a yéeme la moo tax maanaam ñu yor jaaro yi wax ne jaaro yi it li ci nekk nag bari na ci wàllu côté façon anam boo xamante ne xalaat nga ko rek mu ngi ci biir loolu moo waral jaaro yi. mais tey yaa ngi nëbb secret jaaro yi mais tey ku bëggoon jaaro yi tey jaaro yi boo ñuy wax parce que nduróowuñu bu si nekk ci lan lay dox. waaw ñaari jaaro yi moom benn bi wàllu kaaraange la parce que xam nga doomu aadama li jiitu ci moom mooy kaaraange. nit booy dund ci kaw suuf te amoo kaaraange rek du sotti ci yow bala sa mujj du baax bala nit ñi mun nañ laa fànk muy jaamukatu yàlla bi muy ñaankatu yàlla bi ñoo yem ci kaaraange beneen bi moom wàllu luy dox ci am la wàllu luy dox ci am la am nag dafa yaatu dafa bari lu ci ne waaw am beeg mu ngi ci biir bayre beeg mu ngi ci biir nit ñi topp lañ mu ngi ci biir lu bari daal mu ngi ci biir daal lu jëm ci mbirum àdduna daal maanaam jaaro yi daal ñaar moom moo tax a jóg benn bi wàllu kaaraange la benn bi pour wàllu àdduna la ak lépp loo xamante ne danga koy sàkku nga mun koo am ci anam bu mu mun a doon. kon mbokki xarit yi dégg ngeen li nga xamante ni loolu la wax ci jaaro bi incha allah di ngeen gis numéro bi dina affiché ci bas écran bi waaye sëriñ bi suñu waxtaanu parce que émission bi ñu mujjee def. internet yu bëri dañ ko rafetlu ndaxte. biñ ko dégloo xam-xam da cee feeñ biñ ko dégloo également njub da cee feeñ parce que ku déglu émission bi rek danaan kii ku jub la parce que ni muy waxee wax ku jub lay waxee waaye tey dafa am ay kàddu yoo xamante ne jotoon nga ko wax ci Ousmane Sonko presque da nga ko wax deful presque sax une semaine xaw ma 15 jours mën nañu wax ne li nga waxoon mu am tey boo ñuy delloo si waat si Ousmane Sonko parce que waxoon nga ni Ousmane Sonko war na jugaat boppam war na jugaat bu baax a baax ci boppam. ci boppam ak ñi ko jege. waaw lan nga ñu mën a waxaat ci Ousmane Sonko parce que yow amoon nga loo jund ci moom. waaw Ousmane Sonko bi ñuy mujjee waxtaan am na lu ma leen waxoon ci ñoom yaakaar naa ne loolu nga xamante ne amoon na ci ñi ko jege woon boobu mu ngi ma fekk Gambia di wax ne Ousmane Sonko. damay faral di wax saa su nekk ne moom na jógaat ci boppam
ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege nekk ci seen ginnaaw ñooñu it nañu jógaat ci seen bopp. jógaat ci bopp bi mooy lan maanaam mooy lu jëm ci seen mbirum kaaraange parce que moom mi nga xamante ne mooy njiit ak ñi muy saafantel wàllu politique boobu ñoom ñuy yëngatu dafa bari maanaam ay defalante comprendre nga li ma la wax ay yàqante ay façon bu ne daal yu doy waar yoo xamante ne day am kon ñun intention bi ñu jël ak liñ ci wax dañ ko wax maanaam pour lu ko aar parce que man xawma ku ko jege ak ñoo xamante ne maanaam dañoo nekk seen ginnaaw ñoom ñu wut loo xamante ne ab lu leen mun di aar lay doon parce que waxoon naa leen ne moom bu jógul ci boppam dina am lu xew ci moom mbala lu xew ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko jege yaakaar naa bi ñu ko waxee deful 15 jours ci la amoon nitam ñooñu amoon soog accident boobu xam nga mooy comme li ma la waxoon keroog parce que dugg nga ci débat affaire genre accident yooyu li koy indi. parce que dëkk bi ñu nekk fii Sénégal ak Afrique bi bari na nit ñoo xamante ne ñu ngi fi def lu bon rek moo leen neex donte ka sax ay sëriñ lañ luñ leen fay ci xaalis ñoom dinañ faagaagal doomu aadama kon nit ki. mooy comme li ma wax sànq noonu doomu aadama bi kaaraange mooy li jiitu ci moom kon Ousmane Sonko moom na defaraat ginnaawam daal defaraat kaaraangeem bu ko defut gis nga lii nga xamante ne moo xew keroog loolu sax lu tuuti la am na leneen loo xamante ne des na te bi nga ma laajee dama la ne woon am na yeneen yu des ci wàllu côtéem xam nga leenee ña ko jege lañ lii di ñëw nag ci moom la kon moom na jógaat waaw na jógaat man nag li may faral di wax saa su ne man waxuma sama wax pour neexal nit mu déglu ko li may wax dama koy wax pour nit ki parce que nit kooku it xawuma ko joxuma ma lekk joxuma ma naan mais am naa droit bu ma gisee dara ci moom ma wax ko en cas moom mu jóg bu fekkee am na ay sëriñ moom mu xoolaat ay mbiram waaw. tey lañ nga ñu mën a wax tey si parce que yaa ngi wax léegi si affaire Ousmane Sonko mais tey nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy élection locale yi nga xamante ni tey coow li bëri na dégg ngeen menaces yi nga xamante ne mi ngi am seen biir lan nga ñu ci mën a wax ci élection locale yi di ñëw nii. waaw li nga xamante ne moom mooy lii bi li ma ci mën a wax rek mooy jeunes yi ci jeunes yi lay njëkkee jeunes yi nañu dal jeunes yi nañu teey jeunes yi nañu xoolaat seen avenir parce que yaakaar naa ne doomu aadama boo nekkee ci ginnaawam moom am na njaboot am na lu mu gëm te gis nga politiciens yi comme ay mborum lambu lañ rek ñoom xamante nañ seen biir ñooy jëmalante kon am na loo xamante ne ab xicoo bu jotee maanaam mooy ñaari mbër ñuy saafante supporteur bi bu dof-dofluwee ba rey boppam mooy perte famille ñooy perte te pourtant ñaari mbër yi dañuy bëre kii daan kii après ñoom dañuy saafante reetaan feneen foo xamante ne du ngeen ko fekkee yéen supporteurs yi loolu mooy politique politiciens yi ñoom xamante nañ seen biir kon ñi nga xamante ne ñooy peuple sénégalais yi nekk ci ginnaaw politiciens yi ñoom nañu bàyyiwaat seen xel surtout jeunesse bi bul tax nit def loo xamante ne waroo ko def bul tax nit dugg ci loo xamante ne suba problème mun na la ci fekk mbala sa bakkan xëj na ci parce que tey yaakaar naa ne bu fekkee ne da nga wax ne Macky Sall ak diw ñoo xëccoo nguur mbala diw ak diw ñooy xëccoo mairie mu jaral la yow nga def loo xamante ne waroo ko def boo ñàkkee sa bakkan ñooñu dañuy ñëw jaale la rek continuer ak seen i doom ak seen i njaboot kon am na loo xamante ne jeunesse yi nañu jéem a yeewu ci yenn côté yi parce que fii Sénégal la li may wax saa su nekk képp koo xamante ne nit ñi ñuy naan nañ fal diw diw moomu bu yegee sax bu dawee benn at suba sénégalais yi saaga la loolu moom nit mënu koo bañ mais li may faral di wax saa su ne daal élection yi nga xamante ne dañuy ñëw ak liñ nekk nii coow bi dina bari defalante bi dina bari mais man jeunesse bi laay yërëm saa su ne man jeunesse bi laay waxal kon jeunesse bi nañu bàyyiwaat seen xel lu ci mun a am nit ñi ànd ak dal ak tey ak yar man loolu laay wax côté boobu noonu. waaye tey bu ñu ñëwee tuuti tey général mooy tey parce que émission bi passé dafa am ci ay garab yi nga xamante ne doon nga ci wax surtout lu jëm ci wàllu li nga xamante ne mooy jigéen ji nga xamante ni su bëggee am doom mën na choisir su fekkee ay góor rek la bëgg a am wala ay jigéen rek la bëgg a am secret yooyu mi ngi fi waaye góor gi nga xamante ni dama bëgg sax ñu njëkkee ci góor gi nga xamante ni tey dafa am problème faiblesse sexuelle parce que faiblesse sexuelle am na fi li nga xamante ne également mooy ñi nga xamante ne dañuy yokkulu seen ay awra am na fi tey boo ñuy wan produit bi nga xamante ni tey pour li nga xamante ne faiblesse sexuelle rek ci lay dox. waaw li nga xamante ne mooy produit bi dox ci faiblesse sexuelle mooy butéel yu weex yi ngeen di gis fii ma teg nii loolu lay def
boo ñëwee dafa am ci fuñ la koy xellil jox la ko bii guddi ba guddi moom nga koy naan mais naan bi ci ñaari façon la bu fekkee ne yow maanaam sa faiblesse dafa xaw a am doole. sa faiblesse dafa xaw am doole dañ lay jox nga naan suba naan ngoon mais 3 jours da ngay gis résultat. beneen bi bu fekkee nit ki faiblesse bi tolluwut noonu ci guddi kese nga koy naan waxoon naa ko fi te boo ko naanee ci guddi gi fajar moom foo jaar mu yee la yee bi nag yow yaa xam foo koy jëmale. dégg nga yi jox naa ko fi ay célibataire dañoo mujj a wax ne baas bonk bi sonal nañu jox naa ko fi ay célibataire ñoo xamante ne dañ doon weddi ne amut ma jox leen ko ñu naan ko dañu doon mujj tëdd di lemu parce que dañoo dem ba ñoom xam nañ lu ñu yëg ci seen bopp daal. dégg nga loolu lay liggéey ci wàllu côté góor ñi am na jigéen ñoo xamante ne sax dama leen koy jox ñoom ñu naan ko pour demee seen borom kër. waaw kon jigéen sax si boppam sax da koy utiliser. dégguloo li ma la wax de lii jox naa ko sax ay jigéen ñu naan ko ngir dominer seen borom kër parce que xamal ne góor gi ni mu feebul ci wàllu sexe am na jigéen ñoo xamante ñoo feebul am na jigéen ñoo xamante ne ngeen baal ma ci kaddu gi ab leeral la ku góor ki balaa mu leen di yegg ci fenn yi fekk nañ ñoom jeexal nañ kon lii buñ ko joxee ku jigéen ki day am condition. maanaam dina mun a tenir benn temps boo xamante ne bu fekkoon ne bu defee ku góor ki bu defee 2 minutes ci kawam mooy moom mu lii te ku góor ki mun na dese. buñ la ko joxee ku jigéen ki su boobaa boo moytul ku góor ki sax moo lay njëkk a yegg fa ngeen di jëm. kon lii góor def koy naan jigéen def koy naan. kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen ci garab gi nga xamante ni góor ñi nga xamante ni dañoo am feebar sexuel ndaxte yaa na faiblesse sexuelle feebar la bi nga xamante ni actuellement ni bëri na jeunes yi nga xamante ni am nañ ko waaye tey bu ñuy ñëwee ci li nga xamante ni aussi mën nañu wax ne mooy lëmbee réew mi parce que comme wàllu faj la ñuy wax te booy faj moom da ngay leeral rek xam nga booy faj da ngay leeral parce que dañuy gis góor ñu bëri tamit seen awra dafa gàtt xam nga seen awra dafa gàtt tey boo ñuy ñëwaatal ci loolu ak yan garab nga ci yor boo xamante ni góor gi nga xamante ni awraam dafa gàtt wala mu bëgg ko yokk loolu ban garab lan nga ñu ci yan leeral nga ñu ci andil. waaw balaa may dugg ci garab yi ci benn côté am na loo xamante ne nit ki loolu yaramam bu bindoo noonu dafa am ay question yu ma lay laaj yoo xamante ne sama diggante man ak yow lay doon. boo ma tontuwee ci question yooyu dinaa xam ban buntu lay jaar pour jàppale la jox la produit bi wax la traitement bi ni muy demee. bu fekkee koo xamante ne dafa bëgg a yokku parce que yokku nekkul ne man li may joxe pour góor kese la man lu ma defar dama ci defar pour jigéen defar ci pour góor li nga xamante ne mooy produit yi yokk wàllu ku góor ku bëgg a yokku wàllu ay bagaasam dañ la koy jox nga diw ko mais dafa am lu ma doon wax damay lay jox looy mesurer bu fekkee ba ngay diw affaire bi dafa jogoon ba nga mesurer délai bi bu jotee booy liyaat it na jogaat bu fekkee ba ngay mesurer dafa tëddoon boo diwee ba délai bi mot booy diwaat na tëdd mais doomu aadama soxlawul ngay natt parce que xam nga sa bopp. kon foofu noonu bu fekkee ne nit ki tàmbale na di diw li ñu koy jox 7 jours da nga war a commencer gis résultat boo demee ba 7 jours yi jeex nag foofu moom traitement bi maximum weer la mais 15 jours net moom war nga mun a baaxle te man waxuma ne affaire gudd kese day gudd dijj 10 mooy ñetti yooyu lay àndal. bu nekkee côté ku jigéen ki am na jigéen ñoo xamante ne dañ ñu koy wax dañoo wut ginnaaw ba sonn mënuñu koo am produit boobu it ñun dañ leen koy jox ñu leen koy diw ci seen ginnaaw yi te dañ cey gis seen i bopp bu baax. mooy jigéen ñi xam te ne dañoo bëgg am forme. waaw dañoo bëgg a am forme ñun dañ leen koy jox même produit bi ma lay wax sax bi yokku dem na ba ci góor ñiy def musculation. te ñoom bëgg nañ am ay biceps yu baax te mënuñu koo am ñun dañ leen koy jox ñoom ñu koy diw ci seen biceps yi te dañuy am maanaam ay bras yu xaw a doy waar. kon produit boobu pour wàllu yokk kese moo tax mu jóg waaw. kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen tey boo ñuy wax prix yi est-ce que prix yi cher na wala ku soxla faa mu ñëw. prix yi moom seerut mooy comme ni ma la wax rek prix yi moom képp ku ñëw am na yoo xamante ne 15000 lañ koy joxe loolu amul luñ ciy nëbbu am na loo xamante ne 15000 lañ koy joxe. am benn boîte bi boo jëlee ñaari boîte yi da lay dikkee ay 30 nangam yooyu. am bi nga xamante ne mooy yokk wàllu doole góor ci wàllu chey bi. waaw boobu noonu it 30000 la. dégg nga butéel yooyu ak butéel hémorroïde yi yëpp ñoom benn lañ. waaw waxoon naa ko émission wàllu hémorroïde yi buñ la ko joxee boo ko naanee 7 jours lay diire sa hémorroïde jeex takk ak hémorroïde bu mu mun a doon bu ci biti bu ci biir yëpp a ci yem waaw.
parce que si hémorroïde boobu nga ñëw léegi sax bëgg nañ ci taxaw tuuti. ndaxte hémorroïde dafa nekk feebar boo xamante ne tamit gis nañ ni sonal na ñu bëri mais en général ñu si bëri ñi nga xamante ne dañ koy faj bu ñu ko fajee day ñëwaat tey lan nga ñu mën a andil tamit ci wàllu hémorroïde ak garab gi koy faj. waaw hémorroïde moom man sama garab li may faral di wax sama garab yépp li ci ëpp benn lay jóge du jóge fii Sénégal li ci ëpp yépp ay sunguf yu ñuul la dama la koy jox wax la ni nga koy defee nga utiliser ko te yaakaar naa ne ñi ma mës a faj ñëpp ci hémorroïde ñooñu amul kenn koo xamante ne hémorroïde ñëwaat na ci yow. dem naa si sax ba am naa ci client yoo xamante ne dama leen faj ba pare ñoom ñu ñëw jël produit bi sax di dimbale ñeneen di leen di dimbale ci wàllu loolu kon côté boobu moom man damay wax ne yàlla dimbale na ma man mosuma dindi jangaru ci doomu aadama mu delluwaat ci moom parce que nit ki bu fekkee da nga ko faj mu ñëwaat rek kon yow sa xeetu faj des na man loolu laay wax saa su nekk. waaye tey boo ñuy wax prix bi nga xamante ne moom mooy hémorroïde yi moom butéel yi 30 000 la rek. ñoom ñëpp a yem wàllu yokk ko lii bi doole bi. ak wàllu hémorroïde bi ñooñu ñëpp a ñoo yem. waaw am na ñeneen ñoo xamante ne it jigéen yenn saa da ngay gis jigéen boo xamante ne day am tardement ci wàllu ay réglam genre yooyu yëpp. butéel loolu produit boobu yëpp man dama koy defar. jox ko ci jigéen ki bu ko naanee règle bi day normal. loolu yëpp dañ koy defar. mais tey bu ñu ñëwee tey aussi tamit ci wàllu li nga xamante ne tey moom mooy seere. parce que gis nañ aussi tamit feebar la bi nga xamante ne bëri nañ ñi nga xamante ne da leen sonal wàllu seere ndaxte parfois nga dem hôpital sax mën nañ gis que parfois mën nga dem hôpital du ñu gis mais seere gis nañ daal feebar bu sonal sénégalais la. xanaa xamoo ne butéelu liy yokk puissance su góor ci sëy dafa am ñetti feebar yu muy faj te waxuma la ko day yokk sa puissance bu fekkoon ne yow doo am appétit ci lekk da ngay am appétit normal bu fekkee wàllu seere boobu nga wax dafa nekk ci yow daf koy dindi bu fekkee da ngay toog sa biir bi di jooy it day dindi waale loolu kon loolu li ko tax a jóg dafa bari ci nit ki day faj nit te gis nga dafa am lu ngeen comprendre gis nga hémorroïde fi muy tàmbalee ci nit mooy ci seere boobu nga wax nit mënul toog am hémorroïde te amut seere bi it la koy tàmbalee mooy nit ki day commencé am ballonnement boobu bu ko amee sa biir bi day commencé di jooy buy jooy yow da ngay ngelawal mais li ngay bugg di dem ginnaaw kër du bari su boobaa hémorroïde foofu lay sosoo moom mooy indi nag dem ba suwaat mu génn ci biti suwaat mu am nu mu demee mbala booy dem ginnaaw kër muy metti moom foofu lay sosoo kon garab biy dindi loolu yëpp muy seere beeg muy biir buy jooy beeg muy ballonnement beeg garabu hémorroïde bi day faj loolu yëpp waaw. waaye tey suñu ñëwaatee nag ci li nga xamante ni tey yaakaar naa faw ñu ñëwaat ci. mooy jigéen ñi nga xamante ni parce que Sénégal macha allah dafa bëri jigéen ñi nga xamante ni dañuy sëy te amuñu bant amuñu doom. dafa bëri lool sax lool Sénégal. tey boo ñu si ñëwaat lu si ëpp est-ce que parce que ñu si bëri parfois parce que bee passé wax nga ni rab mën na ko andi que mën na dal sax si nga xamante ni moom mooy sa jëkkër. tey loolu boo ñu si mënee ñëwaat. ak tey jigéen ji nga xamante ni feebar boobu dafay sëy ci kër. amul li nga xamante ni moom mooy doom ci kër. souvent dina la dëkkal foo xamante ni sax dëkkoo fa. tey loolu soo ñu siy mën a andiwaate ay leeral ak faj bi ñaata jour lay nekk ak prix bi est-ce que dina cher wala du cher ndaxte gis nañ sëriñ yu bëri yaa ngi koy wax sëriñ yu bëri parfois da ngay ñëw ci ñoom ñu nax la lekk sa xaalis li nga doon wax duñu ci gis dara. waaw wàllu mbirum ñaanal nit mu am doom moom. yaakaar naa ne barkaadu démb rek lañ ma mujj a yegal fii koo xamante ne ci man mii la dekkoon fii ci kër gi def na lu tollu juróom benni at mënul am doom boo demoon nañ sax ñenn nit ñi di naan kooku dafa jaasiir bañ ko waxee ma ne ko képp ko wax loolu day fen da nga am àndandoor yaakaar naa ba ma koy faj borom këram toogoon na fekkee ko ñu faj ko 3 jours après lañ ma yegal te ba ma koy faj dama ko njëkk a seetal ba pare li may wax saa su ne ma ne ko yow dinaa la ñaanal di nga am doom mais doom bu jigéen ngay am man dama koy wax saa su ne ku ma ñaanal ci wàllu côté doom man saññaa la wax ne nangam ngay am ci li ma lay ñaanal te ëmb amagul te kooku yaakaar naa bi mu amee mu woo ma ne ma baas la nga ma waxoon am na ma ne ko man damaa mun a wax nit lu amut man gisuma loolu parce que dama dépassé at yooyu kon wàllu ñaanal nit mu am doom loolu moom yàgg naa ci. beneen côté bi mooy gis nga ñi nga xamante ne dañoo toog ci kër ñi mooy jigéen ñi suñu yaay yi
nga toog nga sëy mënoo am doom nga bëgg ko dafa am lu ko waral lu bari loo xamante ne def ciy laxasu nit ki mun na sëy ci kër ñun dañ koy gis seetal nit gis ko jigéen sa moromu jigéen ne la kër gii doo fi amee doom mu jaral ko mu dem ci ay sëriñ fay nit day sëy ci biir néegu sëyam fekk na dafa mos a def opération boobu laal mbuus mi kooku mënatul am doom loolu ñun dañ la koy xamal kii ñàkk am doomam ci rab la jóge foofu dañ la koy xamal maanaam dama lay xamal ne nit ku mun a ñëw fii daal balaa ma lay ñaanal ci doom dama lay xool ba pare ba mu leer ma ne defoo li nga xamante ne mooy teree nit am doom mooy mun nga yàq ëmb xam nga yàq ëmb day dem ba yàqal jigéen mu am doom opération day dem ba yàqal jigéen mu am doom comprendre nga avorté ba pare te bi nga avorté maanaam demoo hôpital ñu raxas sa biir bi loolu yëpp day yàqal jigéen mu am doom kon question yooyu dama la koy laaj bu fekkee mosoo ko def ci biir seet bi it dinaa xam ne mosoo ko def mais dinaa la laajaat ba léegi ñu gën a confirmer ma xool nag bu fekkee nit moo la ko def loolu man dinaa ko dindi te billahi boo moytuwul sax foofu laa lay waxee ne diw moo la ko def. damay jaar ci turam. damay jaar ci ay tur loolu moom. man moom seetal nit wax ko ne ana diw mii moo def lii ak lii man damay naan man yàgg naa ci. boo moytuwul laa wax de boo xefee tuuti rek ma ne la diw moo ko def te ci bërëb sangam la ko def jox la heure bi jox la fan la ko def ak naka la ko defee woon ak ba mu koy def ban wax ngeen amoon.